dañuy dellu si ci tontu bi nga xam ne Ousmane Sonko amaloon na ko fële ci assemblée nationale jëmale ko ci Tahirou Sarr par rapport ak kaddu yi nga xam ne moom lay yëkkati nan la ka Ousmane Sonko gisee ak lan la tontu Tahirou Sarr bi nga xamee ne interpellé na ko ñu ànd déglu ko te dellu si waat ci joxe ci sunu jàngat. Monsieur Sarr a demandé ndax chiffres yi ma wax je les confirme. Vous savez, dans un pays, il faut qu'on s'accorde ni amna des organes dédiés pour nous donner les statistiques de ce pays. On peut douter de ces statistiques et boba, il faut se donner les moyens de les auditer. Mais à défaut, je voudrais savoir, est-ce que lui, il a d'autres statistiques ak fan la ko jëlé? Parce que doone dama dox rek gis étranger, kon étranger de légui 50% réew mi ñom la. Dédé. Nañ ma jox des statistiques ak ñu wax ñu fan lañ ko jëlé. Recensement général bi may wax ni, le ministre de l'économie est ici. Il ne me démentira pas. Te mun ngeen dem, mun nañ la utal rendez-vous nga dem ANSD. Mun naa la ko utal demain. Nga dem ANSD. Recensement bi mooy 5e recensement général de la population et de l'habitat. Moom moo génne ni aujourd'hui on a 207 791. La méthode n'est peut-être pas complète parce que le système est déclaratif. Mais le système bobu mo ñu jox né ñun 18 millions lañu. Mo ñu jox lénen ak lénen. Toutes les statistiques qu'on utilise en termes de population, fofu la joggé. Té non lañ koy défé ci aduna bi yépp nak. Man gisuma benen méthode. Donc à partir de ce moment, je maintiens oui que les chiffres officiels qui ont été donnés par l'organe habilité à le faire donnent ce chiffre-là. Bala may danel fofu. J'ai insisté pour que nous fassions attention. Parce que nous, réew ay tukkikat lañu. Suma juumul yow monsieur Sarr mus nga émigré. Réew ay tukkikat lañu. Barki dem bi ma joggé Gambie dajale na Sénégalais yépp waxtaan na ak ñoom. Ña nga fa machallah. Xaw nañ fa bari di fa liggéey te non nga koy fekkee fépp ci àdduna. Le même recensement a démontré qu'on a entre 700 000 et 900 000 Sénégalais à l'étranger. Kon bari nañu suñu compatriotes yu ne ci biti. Te gis ngeen li xew barki démb diggante réew mu mel ni Guinée ak Sierra Leone. Te lan moo ko andi mooy ñii jàpp nañ ni seeni waa réew dañ leen a néewal doole fële ñoom ni jóg attaqué ñële. Nous devons faire attention. Et je voudrais dire à M. Sarr également, je suis assez content de l'entendre dire que ce qui s'est passé durant la campagne, c'était des propos de campagne et ça s'arrête à ça. Je n'ai aucun problème avec personne. Déglu naa ko plusieurs fois mu ne programme Pastef amul li programme Pastef lii da cee manqué man benn yoon rek laa ne nous sommes des patriotes, nous ne sommes pas des nationalistes. Amana nak fi ma ko waxee moo xaw na doy waar. Waaye nous sommes pour le débat politique, le débat structuré, le débat intellectuel. Nous sommes pour ça. Ragaluñ ci dara. Bu ñu juumee xam ne juum nañu. Parce que mun nañu débattre ngeen jox ñu loo xam ne gisuñu ko woon. On n'est pas hermétique au débat. te loolu moo war a am ci réew mi désormais ñëpp war a góorgóorlu ci loolu ñu xoolaat suñuy émission xoolaat suñuy plateau yan émission ñoo fiy toog wax ci mbay mi wax ci énergie bi wax ci mais dañuy xëy su bëggoon jot Tahirou Sarr nii Tahirou Sarr nële loolu lan lay avancer ci réew mi le vrai combat il est là réew yu avancé demal nga seetaan seen débat politique wallahi boo ñëwee Sénégal da ngay rus demal dans les pays, demal dans les pays scandinaves, demal en Allemagne, demal. Les gens débattent des vraies questions et des vraies problématiques. Ouais, l'un ci li koy andi, je ne parle pas pour vous, monsieur Sarr, mais les am na ñoo xam ne dañoo jël politique def ko métier. Ba fi ñu waroon gëstuñu ko. Fi ñu waroon xamee xamuñu. Bu ñu paree nag naan mbel rek moo tax fi mu ne nii mbir mi xaw naa jafe. bu ñu mënee sukkandiku
ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko jëme ko ci Tahirou Sarr wax dëgg yàlla mën nga wax ni Ousmane Sonko ku rafet xol la ndaxte nit boo ko bëggee mu am yoon wu mu jaar te xam nga ne yoon wii mën na koo yóbbu ci cànkute boo dem mbokkam danga ko koy teel a wax mu xam ko ngir mën a moytandiku Tahirou Sarr ku ñu bari naw la ku ñu bari bëgg la man mi bokk naa ci ñu ko nawoon bëgg ko waaye yoon wi mu jël nii ba mu koy tàmbali am na ñu ma ci jotoon a waxtaanal te lii ko Ousmane Sonko wax loolu laa waxoon ñooña ne leen Tahirou Sarr de bu ko neexee mën na jël yoon wi continue ci waaye fa muy mujj mooy comme ay ñoom Simour ak ñooñu ni ñu leen di xoole bët boobu lay mujjee Sénégal yi di ko xoole mooy koo xamante si ne dafa bañ aw xeet dafa bañ benn ay nit affaire yu mel noonu te loolu baaxul ci politique da lay bloqué di nga am ay nit yu ànd ak yow waaye boo moytuwul ñooña duñu wax ndaxte ñi ànd ak yow mooy ñi nga xam ne dañu radical ba mel ni yow te ñooña mënuñoo bari ba mën laa apporter loo xamante ci ne dina tax nga mën a yegg fa nga jëm di nga am ay nit nag parce que adduna bi noonu la demee waaye loolu baaxul ci image su Tahirou Sarr dem bañ koy tëkkaleeg Simour ak ñu ne mel loolu baaxul ci moom dem ba képp koo xamante si ne dañu jàpp ne yow dangaa bañ yenn xeet yi ñu lay déndaleeg Tahirou Sarr loolu baaxul ci moom te loolu moom la Ousmane Sonko wax ne ba ma la jotee téléphone lu mel noonu laa soxlaa woon ngir xamal la ne yoon wii nga jël baaxul ci yow loolu nag defe naa ne nit ku la yéenewul jàmm nit ku la yéenewul dara ci àdduna du la ko def ndax mi ngi mel ne rek comme Cheikh Omar Diagne ni nga xam ne noonu lay def kuy mbokkam te yéene ko jàmm da nga koy xamal ne Cheikh Omar Diagne faaw dangaa war a wàññi sa sortie yi ak yenn kàddu yi nga yëkkati di créer ay polémique ci réew mi ndaxte loolu boo ko mënul def wax dëgg yàlla sa liggéey palais dootul yomb su boobaa la ngay décider mooy nga démissionné wala nga xam ne boo kon balaa yàgg dinañ la dàq bu fekkente ne nanguwoo noppi wala nanguwoo di wax loo xamante si ne dana amal njariñ askan wi au lieu ngay wax ay waxi détails yoo xam ne coow lay indi yoo xamante si ne day sonal président ak ñi mu àndal loolu ku bëgg Cheikh Omar Diagne si da nga koy digal nangul ko ne da ngaa juum ci sa sortie yi del doxee nii del waxee nii del defee nii waaye ku koy jay ak ki ko bëggul naan ko fi nga tëyee foofu la li ngay wax loolu la sax ci kooka daf koo bëgg a yàqal Tahirou Sarr mi aussi képp koo xam si ne bëgg na ko li nga koy wax moo di ne xoolaatal discours yi ndax par exemple boo jëlee ku mel ne Seymour ak Donald Trump am nañu différence pourtant Donald Trump adduna bi yëpp xam nañu ne ab politique am États-Unis la ci jiital doomu Amérique la ci jiital waaye na muy politique par rapport ak étranger yi moom ña muy waxal moo di ne ñëpp a dugg te amuñu ay këyit ñooñu lay attaqué ñëpp xam nañ ne day attaqué étranger yi waaye étranger yi am ay këyit ak yooyu ñoom waxul ak ñoom maanaam du def comme ni Tahirou Sarr di def di tudd aw xeet loolu mooy erreur bi comme Seymour ni mu koy defee ak jullit yi ndaxte moom itam ñëpp dañuy gis ne attaquam ci jullit yi daanaka du am cëslaay ndaxte buy attaqué jullit yi day boole jullit yëpp attaqué leen loolu aussi moom itam moo tax ñu dem ba dugal ko foo xam ne bokk na ci li nga xam ne day freiner ay électeurs am te loolu aussi boo jëlee ku mel ne Marine Le Pen ni mu yàgg ci politique bu France yàgg jël deuxième te ba tey mënul weesu deuxième gi ak saa su élection ñëwee ñu wax ne tey jii moom Marine Le Pen dana gagné élection yi mais da ngay gis ne du mën a jàll deuxième ndaxte dafa am ñi nga xamante si ne duñ ko mas a jox seen xob duñ ko mas a doyloo parce que dañu jàpp ne kii dafa am ay xeet yoo xam ne da leen a bañ moom itam muy nit ku ñuul moom it loolu mooy problème am loolu moo tax politique am na stratégie pour ñu dégg la waaye
gannaaw Tahirou comme ni ko Ousmane Sonko waxee jàmbaar nga fexe nga ba imposé benn débat bi mais xoolal débat bi noo koy wëlbatee ba bañ cee gaañu ku ko yéene jàmm te bëgg ko lii nga koy digal